waaw maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di sant directrice su école bi d'abord ñu koy wax Henriette Kimbo moom d'abord yaay la avant directrice parce que dafa jiital ñëpp sorlu ñu benn yoon wax dëgg yàlla bàyyi ñuy liggéey ci jàmm beneen bi nag aussi di sant sama maîtresse bi nga xam ne moom mooy titulaire bi nekk ci classe bi et que ñu ñuy liggéey rek mooy kii jiitu dafay jiitu kii topp bu ci des nag mooy association Abi Maweda Ba donc moom li mu xam rek la def parce que dafa topp deretu papaam ba pare ñaareel ba mu am conviction ci xale yi am bëgg-bëgg loo xam ni bu ko defee man mi ko xam bokk ak moom benn koñ on a fait des années mën naa wax sama ñëw liggéey fii ci moom la dépendre comprendre nga parce que dafa bëgg xale ba xam ku bëgg xale ak ku am jotu xale mu gis aussi ni may doxal ak xale waa koñ ba mu ñëw ni ma kaay je te propose nga ñëw liggéey fii ci école bi affaire yooyu loolu daf ko tàmm di ko def benn donc su demee tey bay dugg ci école yi di jox cadeau donc ñi ko xam duñu ne guléet ñi ko xamul dañ koy ñaanal yàlla li mu dugg yàlla yombalal ko ba mu gën a am taxawaay ba ñu duñ koy digg ci leneen yàlla mën loo ko muy dugg ci leneen te mu defal ko ci barke defal ko gudd fan defal ko wér ak fekkee te mu yomb ko torop te képp ku ko fekkee tamit mu mën ci dara parce que nit léeg-léeg dana ñaan dara mu ñëw xéewal te bu ñëwee du ci mën dara ñu ñaan yàlla bu ñëwee yàlla nañ ci mën dara te yàlla bu mu doon mujj joxeem yàlla na doon njiglaayam ma koy encouragé di ko ñaanal yàlla mu defal ko shifaawatu rahma ci li muy def darajay rasulullah waaw moom li ma koy conseillé dina bari parce que moom dafa nekk nit koo xamante ne yàlla moo ko yaral boppam nekkul ak yaay nekkul ak papa mais xam na fu muy teg tànkam aussi demalulul boppam parce que man mii moo ma mag waaye xeebuma benn yoon muy ci wàllu solo communication lu mu munti doon da koy jaral déplacé wu jóge fi mu nekk ñëw laaj ma sama avis donc doomu ñay kenn du ko ñaanal rëy danga koy ñaanal gudd fan moom li ñu koy conseillé du bari parce que xam na li muy def lu dul bañ a déglu te bañ a gis te lépp lu mu siy def mu yokk ko parce que xale ak jigéen ñoo yam ku ko teral yàlla teral la. waaw sama kàddu gu mujj fi ma commencé rek laay mujjee waat kenn ni aw ma seen fay dama koy waxaat comme sama directrice mu ngi fi di ko ñaanal yàlla comme moom du directrice mère njaboot la daf ñu jiital bàyyi ñoog suñuy bëgg-bëgg ma wax tamit comme suñu classe kiy jiitu day jiitu kiy topp ñaanal yàlla defal ñu musal ñu ci cat bàyyi ñu fekk suñu sago gudd fan ak wér gi yaram ba ñuy dund bay tuddante doom bay yóbbante màgg daraje Rasulullah